ak waa CADAS ci juin bi passé juin 2021 man depuis 1982 te loolu ñu ni dañuy xaar pour def ci verdict le 26 maa ngi toog di leen xaar waxuma la Macky Sall mais ñoom ñu koy atte mooy ba ñu bari seen bopp parce que fonk baaxul sëñ Cheikh moo waxoon ni buddi bu dabee ponkal te doxin bala maa di leen ñaan nag yéen ñëpp désormais ngeen bari seen bopp liir yi sax nañ leen pare et puis c'est tout parce que it fontu baax te ngeen xam seen bopp ndax li leen góor gi waxoon it dafa jarab ay xel mooy que mu doon nettali ni def doon binde maa nan sax faf bàyyi benn noon ba bind maa na sax suñu Cheikh ne am na ñoo xam ne de lu jaadu ci seen wàll na sax baax am loo xam ni boo ci bokkee doo tootal ceebu jën doo tootal ataaya mu doon nettali ca événement bi soxna mu xëyri jël mu sóoram takk ci ndigam dem jël bàkk yooyu ñuy yee cere yi ci wàññi moom la soxna mu xëyri dem jël soxna Zeyni mu nekk fële di ko taggaati indil ko maam ya ca Ñooro waaw indil ko maamu Nderi ak Maba Jaxu ak maama Abdou waaw ñoom ñoo wan tubaab yu kenn musul gis il le faut absolument waaw bu ko defee kon loola tey ñoom Fatima ñi ñoo ko moom ak les femmes dévouées pour la cause waaw parce que si leen ci femme wóoratuma ma wax leen mouvement des femmes bu daayira bi wóoratuma wax naa ko oustaz Cheikh mi ba wutloo ko keneen ku ma ko dénk waaye mooy masla parce que fond baaxul masla jaratu ko waaw jaratu ko ñi gëm nañu rek dara changé waaw abadan bu ko defee kon ma ngay tooñ de ma nga dem ca noppi ay fekk man li ma xam yëpp na lool ndaxte yaayam la commencé kon def enquête ba mag mu xam lépp ci Fatick wax ma lépp lu ñu foog ak lu ñu foog waaye chaque chose en son temps jotagul ko defee kon ma bëgg rek ñu nit ñu jël suñu responsabilité moo tax waxtaan bi dugg tuuti dañuy wax rek li mën a nekk benn soxna bu jigéen nag ma koy wax keroog ci Grand Théâtre ni ma man daal soppoon naa ba Habib Gueye waaye gën naa ko sopp mu ma ndax keroog Grand Théâtre gis naa ko mu jooy ba li ci bakkan yi di